ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis wa rahmatullah ñoo ngi fii Daaru Bakhoum si site bu bees bi di Daaru Bakhoum TV ñëw seet si benn daayira boo xamante ni ñoom dañoo bokk si cant gi di ko doxal daayira bi nag ñoom ñoo ko sos di ko doxal si cant gi en chaque fois tey nag ñu ñëw fekk leen seen waaj bi pour bëgg a amal ñoom benn waxtaan boo xamante ni mooy aju si doxalinu dëkk bi ñu ngi doxee ak màggal gi ñoom fi ñu si aat bi ak seen niveau comme liggéey bi nga xamante ni liggéey nañ ko si ñu wax seen xalaat ak maanaam màggal gi maanaam ko préparé quoi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi ziare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp di ziar waa Daaru Bakhoum ñëpp yow jëwut ni di leen ziare baax di leen ñaanal jàmm sàkku si yéen di amaan mbégte ak kontante ci bisub tey jii di bisub cant yi ñu si màggal ku tedd ka waaju mag Serigne Mor Fass Bakhoum ñu ko daa def chaque année ne amaana bi ñu koy sos sax ñu fekkuñu waaye suñu borom dogal na ñu doon taalibe Daaru Bakhoum ñu indi ñi Daaru Bakhoum ñu fekk ñuy wéyal liggéey bu mel nii bi ñu dikkee doonoon tout tànk mais xamul nu woon sax amaana li tax bis bi ñu koy màggal ndax booba doon nañ ay tout tànk waaye bu suñu borom dogalee ñu yar ñi ci ëttub Serigne Mor Fass Bakhoum ñu def fi diir bu yàgg amaana ñu dugg ci daayira bi nga xamante ni ñu ngi koy wax daayira Mafatihul Jinaan ñu nekk ci ànd ak ñoom ci liggéey bi di ko doxal ndax bis bi bisub Serigne Mor Fass Bakhoum ñu ci delloo njukkal Serigne Mor Fass Bakhoum ak Serigne Mourou Bakhoum suñu turandoo di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu borom yokk leeram te tax ñu ci barkam ak mboolem mooy dawli tëdd foofu ñu ngi si ñaanal ñëpp lii nag di daayira bi di daayira Mafatihul Jinaan waa axlu bi mooy axlu café bi ñun lañ féetale liggéey bii nii ñu koy wéyale ne chaque année bu dikkee ñun xam na ni kii bi ñun ñoo ko moom ñoo koy doxal chaque année di ñaanal jàmm di ñaanal tout tànk yi nga xamante ni ñoo féete fii di doxal liggéey bi suñu borom dolli leen kàttan ak man-man ba fi ñu yéenee eggale liggéey bi ñu eggale ñi ci tudd ci ki mel ni Serigne Xaarim Jenn ak Serigne Ibrahima Mbay mi ak mu yóbbaaleen ñu mboolem góor ñi ci ginnaaw bu dikkee si jigéen ñi ñu tudd ci soxna Mamma soxna Soda ak soxna Mbeen ak soxna Caax Ndaw ak soxna kii mi soxna Ami Njaay ñu yóbbaaleen ñi si des ñëpp di ziyaare bu baax di leen baal ak di am mbégte ak kontante ci sib bi nga xamante ni ñu suba ba léegi ñu ngi fi di def li nga xamante ni mooy seen liggéey di jël li nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni ñu ngi koy defal fii at mu jot yan suñu borom dogal ñu teew fi di doxal liggéey boobu noonu ñu ngi leen ñaan suñu borom doolu leen carte nag man ba fi ngeen bëgg a eggal seen liggéey lépp ngeen eggale ko barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maa ngi ziar ñëpp di baal ak ñëpp lépp loo xamante ni wax nañ ko fi tamit njuumte ñoo xam ne ñun mat bi yi ñoo ko def mais luñ fi wax lu xamante ni amaana jub na ñu sante ko suñu borom mi nga xamante ni moo ko dogal ci ñun macha allah kàddu yi rafet na am na positif nga dégg nga xam ne kàddu yi matali na lépp ndaxte wax dëgg fa yàlla yéen ngeen wax rek dafa indi ak tawfeex bu mat sëkk boo xamante ni kenn ku ne da si mën a jariñu ba pare njariñ ñun ñëpp lay doon mais site bi tamit ngeen fàtte bu leen fàtte abonné quoi ndaxte abonné mooy change site bi pour mu gën a mën a jàll site bi mën ngeen a abonné ngeen di seetaan ay émission bi yëpp ndaxte lépp moo si am solo loo xamante ni moo ngi jàll ci biir rawat na tey ji nga xam ne moom dafa ñëw dëkkam moom boo xam ne ni moom dëkkam spécial la nga xam ne moom lañ ko dippee
ngeen nekk ay xale tamit yoo xamante ni dañ leen di sant ndaxte heureusement bi ñu leen fekkee ci lii rawatina liggéey bu toll ni bu diisee nii gàllu seen kaw ngeen koy doxal muy ab daayira boo xamante ni peut-être am na mag ñoo xamante ni ñoom ñoo si waroon a nekk mais peut-être yéen seen xel ak seen dimension wees na foofu ba tax ngeen mën a jël liggéey bi toll nii di ko doxal comme ni ngeen ko bëggee comme que jigéen ñi nag am nañ kàddu ñu jox seen kàddu rek ñu daal di doxal bu baax moom dafa mel dafa xaw a ragal affaire ya kon léegi ngeen xool koo xamante ni peut-être fii na si daara bi rek ngeen jàll ko pour mu gën a mën a doxal affaire yi si wàllum soxna yi quoi. borom xeef yi du wax. tey jii daa mel ni ñu ñoo xaw a ragal kii bi ah dañoo xaw a ragal caméra bi quoi mais ngeen jàppale ñu si rek ah. kan mooy président jigéen ñi. ah kon yow yar bi sa kaw la gaal yow. yow ñëwal ngay lëfër lëfër yi. kon baax na jërëjëf kii mooy noonu loolu lañ doon leen wan rek si programme Daaru Bakhoum bi comme ni ngeen ko gisee noonu ba tey noonu lay doxee ñu daal di wéyal liggéey bi si yeneen anam dem seetiwaat ñeneen ngir bégalee ko mbokki auditeurs yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan Daaru Bakhoum TV mu nekk benn site internet boo xamante ni mooy dox si màggal ak lépp loo xamante ni programme la muy publicité muy ngay def sa anniversaire rek yëpp da siy dox kon ni ngeen ko gisee noonu rek ngeen xam ne noonu la fa demee màggal gi moo ngi nii di démarrer ba tey nag moo ngi dox Mbaye Sele moom moo ko war a fanaane n'est-ce pas. waaw kon baax na jërëjëf kon màggal gi dana neex daal xam naa tuuti si kanam bu ñu demee ba si kanam ñu ànd ak suñu naataango yi dem seeti feneen ba si kanam incha allah rabbi. yooyu. lii daa maa ngi passé de. waaw kon ñoo gisee loolu gis nga meew mi di ngeen fu mu toll jegere bi fu mu toll nii daa maa ngi lu bëree loo xam ne nii su ma ko kii xayma analyser ko boo teg am meew mi amul xorom poole meew daa war a am xorom poole ubal ma sama meew bi yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi retrouvé léegi xam nga benn kaas ma ñam maanaam meew nga xam sax na wala suuf la lépp ci wax bëgg a naan rek. tëggoo de. tegu ma si meew mi. en direct waaye damay mos maa ngi en direct xool. waaw ok. et bul wéeru. ëpp na yow it. yaa ngi en direct ngay teg. loolu mooy naan bi de. gars yi. Daaru Bakhoum si ñëw. ah maanaam da nga naan meew ndax meew mi li si laxasu moo bëri. barki Sëriñ Tuubaa loolu yéen yàlla na yàlla defal jàmm. li neex na de ah. tabaarakallaa maanaam ba ma leen gisee ngeen sol blanc. kuy jël man naa xam ne lu ngeen defal bu baax. yow mi jël bala nga mën na am na tàngaay appareil bi day naan de appareil bi. kaasu appareil bi. maam gis nga ke soor gisuma ko de poobar commencé na. poobar bi ci bagage poobar baa ngi fan gis nga maam tuuraale ko maam boole ko ci bagage sëñ bi dafa ñu man ne def nga ci poobar bi ngeen di wax baax yàlla ñu ñu mel baax
la
maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam jadi andal la ilaha illallah borom Daaru Salaam ana soppay Seex Mor Faasa loco bayu mudu ba bende bay ba La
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 Sampai yang
nampal nu yaa di fa sa baax gisunu maam dunu ngi raam ku ñàkk ndey day na